illallah faal la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah lii du neeno yàlla la bu doon neen jaam ñi ñibbee lii du neeno yàlla la bu doon neen jaam ñi ñibbee a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin summa salaatu wa salaamu alal haadil amiin sayyidina wa mawlaana muhammadin al-makiin wa ala aalihi wa sahaabatihi ajma'iin ixwatal iimaan sayyidu wa saada ayyatuhal mustami'uuna al-kiraam nuhayyikum jamii'an bi tahiyyatil islaamiyya alaa wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi nuy déglu te duñu déglu à travers rajo Kasumay FM seen mbokk mi ñuy wax Sëriñ Dame Dieng dellusiwaat na di àndaat ak yéen ci seen émission Al Iftar di xaar suñ gaañ ñi daan àndal rek ci émission bi di Sëriñ Fallou Ndiaye Sëriñ Keba Ndiaye Sëriñ Keba Sarr ak Mouhamed Mbaye Sëriñ Mouhamed Mbaye jaar na fi keroog waroon fee jaar bis bu nekk ngir accompagner ñu ci émission bi waaye suñ borom dogal ay loxoom jàpp rek ba tax na démb ak tey mu mel ni ku xaw a absenté waaye incha allah dana dellusiwaat ndax ñu bare ngi apprécier jaaram gi mu fi jaar keroog ñuy xaarante nag Sëriñ Fallou Ndiaye ak Sëriñ Keba Sarr Oustaz Alioune Faye itam macha allah yàlla dafa dogal loxoom xaw a tënku tuuti mu xaw a génn dëkk bi waaye bu ñëwee rek dinañu def si waat ci biir émission bi bokk yi nuy ziyaare nag mboolem ñi daan ziyaare gaa ñi caabi féete gannaaw di leen ñaanal yàlla ñaan ga ni leen daan ñaanal saa su nekk di ñaanal itam ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lali hôpitaux yi ngir rek suñ borom may leen ak wér may leen ak tal waaye ñuy ñaanal itam ñi nga xam ne ñoom lañ yaakaar ci ñoom am paj yàlla buñ jëlee xàq ci ñoom mukk duñ leen amel te joxuñu leen ko yal na leen yàlla musal ba fajkat bi yal na ko yàlla musal ba bu mu amel xàq ki muy faj ngir ëllëg noo ngi koy ñaanal ñi nga xamante ne ñoom lañ yaakaare am paj wéralkat bi nag moom kenn rek la mooy wéral ba tax na fajkat bi saa su defee boppam wéralkat day bëgg a fekk yàlla ci man-manam kon fajkat du wéralkat kii wéralkat mooy yàlla yàlla rek moo mën a wéral bu kenn ku nekk gëmee loolu rek ñi feebaroon ñëpp wér kon nañ gëm ne ay fajkat lañu ay fajuwaan lañu ñii ay fajuwaan lañ ñii ay fajkat lañ fajuwaan bi na gëm ne fii ma jëm garab laa fay jële waaye kii wéral yàlla rekk la kii joxe garab it na xam ne garab la xam waaye xamul wéral moom yàlla doo nga ko moom garab goo jox nit mu wér te jox nga ko nit démb mu faatu kon loola na nga ko gëm waaye góorgóorlu nag ba assister nit ki ba yàlla jël ko ci say loxo wala nga assister ko ba mu delluwaat ci ay bokkam ne ci ànd ak wér saa yu ne alhamdulilahi rabbil alamin lam cay teg mooy jërëjëf docteur bi ma faj loolu dafa neex ci biir xol gis koo xamante ne nekkoon na ci diggante dund ak dee nga di ci kër yi ba yàlla rus la may la mu jógaat dox ak ay tànkam ngeen di tase ci yoon wi dafa am fierté bu mag bu nekk ci loola ndax da ngay yëg ne yow mii am nga ak taxawoon nga nit koo xamante ne xëy na su doontu nag yow yàlla mën naa dogal mu yàgg ca coono ba donte kon du ca dee waaye jëlewoon nga ko fu xóot lool
ba mujj tey muy ànd ak yow di añ ak a reer ak a doxi ay soxlaam di ñëw. ok nañ gëm loolu, nañ gëm ne ku ko def defal nga yàlla li ko gënal, waaye dimbale nga nit, dimbale ay bokkam, waaye defal nga sa bopp li gën ci yow. ñuy ziyaare bokki sant yàlla yëpp, muy jigéen ñi nga xam ne ñoom la yàlla jaarale rajo bi ci seen wërsëg, ñu xajal ñu ciy jàllale. yàlla nee na, yonent bi nee na, ñoom ay jigéen lañu di liggéey seen liggéey ba rajo bi dab leen ci biir liggéey bi, waaye ñu dugal ci lislaam bu boo déggee tey da ngay jàpp ne rajo bi émission diine rek ñoo ko moom. kon loola xajal nañ ñu ci ba ñu xaj, yaatal nañ ñu ci ba ñu yaatu. noo ngi leen ci sant bu baax, di leen gërëm te di ko jaare ci Adja Bëgg Jàmm, di soxna Ami Maane ak mboolem ñi bootu ci gannaawam. may nuyuwaale sama soppe ya nekk ci plateforme des femmes, maa ngi leen di nuyu bu baax di leen sant. waa AEMO borom liggéey yu rafet yooyu ñoo ngi leen di nuyu bu baax itam di leen sant. góorgóorlu rek ci àddina ngir mu rafet dafa am solo. ñii nuyu nag auditeurs yeeg auditrices yëpp bàyyiwuñu kenn, soppe yeeg xarit yi, borom jakarta yeeg borom taxi yi, xam ne fuñ toll rek heure bii ñu ngi taal seeni télé, ñii taal seeni rajo. boo ne koy déglu rek mu ne Sëriñ Daam lay déglu. wallaahi du xam-xam, soppe rek la. yéen a ngi déglu ñu mu ëpp xam-xam fuuf, waaye sopp gi rek, nit ku ne am na kum sopp, nit ku nekk am na lum sopp. bi yàlla taxee ngeen sopp ma, yal na nu yàlla dimbalee fay nu yoolub ku sopp nit ngir jëmmi yàlla. nu ngi leen di sopp nu itam bu baax a baax, di leen bàyyi xel. kenn ku nekk noo ngi lay fekk ci sa barab ci kàddug asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di nuyu mbooleem commerçant yi ak ci mbooleem marché yi wër Ziguinchor ak marché yi àddina bi yëpp, fépp fu ñuy dégloo mbaa sunu kàddu yegg fa, kookee xam nañu xamuñu ko, xam nañ ko xamuñu moom, ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaare, di ko bégee, di ko won cofeel lool. waaye rawatina ak nag ñi ànd ak ñun ci internet bi, Facebook ak Twitter ak li nga xamante ne mooy YouTube bi, ñoom ñëpp itam macha allah saa su nekk ñoo ngi yëg ne ñu ngi nuy bàyyee xel. bàyyi xel gën nuy bàyyi xel nag na ñuy ñaanaalaale itam nag suñuy njuumte yàlla dina ko jéggal, ndax nit matadi la baaxoo, waaye rawatina ak man matadi naa, aw ma xam-xam, ràññiwu ma, te yàlla nattoo ma wax. kon képp ku may déglu rek nag may ñaanal sunu boroom ak njéggal, loolu rek moom laa bëgg. xuma kenn kuy wax ne yàlla na ko yàlla fay, man su ma yàlla fayee rek musiba am, waaye nañuy wax ne yàlla na ko yàlla jéggal, yàlla na ko yàlla yërëm, yàlla na ko yàlla baal. loolu lay tàllal sama loxo di ko yelwaan mboolem kuy jullit te di ma seetaan mbaa muy ànd ak man ci rajo te di ma déglu. wax mën naa neex lool te fekk la cay dëgg ndeke bariwut, wax mën naa xumb lool te fekk la cay jëriñi bariwut. suñuy jéem a natt nag suñuy kàddu bu mu tax mukk ñu jàpp ne xam nañ lu jëriñ nit ba tax nuy bàkku. déedéet, yeggunu foofa benn yoon, gisuñu suñ bopp foofa benn yoon, xooluñu suñ bopp foofa benn yoon. ñoo ngi jàpp ne dañuy fortaatu ci borom xam-xam yi di indi ci plateau bi di jéem a waxtaan ak yéen, moo tax duñu làkk sax arab, duñu wax sax ayab alxuraan, duñu indi sax xadis ndax xamuñu ko. dañuy déglu rek di taataan di fortaatu. xëy na buñ noon aada sax ak cosaan peut-être
danañ na xëy na sëñ daam xam na ci lu bari ndax xaw naa doon mag léegi kon mën naa am for na ci lu bari wala mag a ko yar xam na ci lu bari waaye wàllu diine moom dañuy tamaxe rek dara xamuñu ko nit ñee ñuy tooñ rek naan oustaz daa mag nangam ak i nangam waaye nun moom oustaz dafa rëy ci ñun lool moom matuñu ko sax nag kon nag ñoo ngi ñaan rek ngeen jaanu ñu njëggalal sunu borom ñu ñëw nag tey ci benn tomb bu ñu war a indi tey ñaan sunu borom mu dimbale nu feccil nu sunu làmmiñ dindal nu ci ay taq-taqi njuumte waaye ubbil nu sunu dënn solal nu ci xam-xam buy mën a tax ba li nuy wax ci bunt boobu mën a dëppoo bëgg-bëggam moom yàlla ngir ñu bañ cee ami daani ëllëg bañ cee am gàcceeg tey moom yàlla moo nu ko mënal moom dong lañ koy ñaan bokki tomb boobu moo tudd sëy dañoo waxoon ne dinañ waxtaan ci sëy yu nekk lu bari ne ci nag ci biir sëy waaye yaakaar naa ne dina doon ay bunt ba koor gi jeex saa suñu yegsi waatee ci bisam biñ ko jox rek ku mu intéressé ku nekk na nga nu jéem a topp ci niñ koy waxtaane du ñàkk dinañ am ay borom ay ustaas yu ñëw yoo xamante ne ñoom seen xam-xam wax dëgg yàlla xëy na mooy gën a leer sunu bos ngir mën a gën a leeral ndax ñoom danañ indi ay hadis indi ay ayatul quran mbokk yi dañuy faral di wax ne sëy tey ma bëggoon tabbi ci kan moo war a sëy balaa ñuy wax sëy ki war a sëy suñ ko tuddee ñaar la muy góor ak jigéen kon foofu dinañ fa dégge ne ñaari góor duñu sëy benn diine reconnaître ko dinañ fa déggee ne ñaari jigéen duñu sëy benn diine reconnaître ko góor gi niroog jigéen itam du sëy mooy kan ci góor ñi mooy góor gi ñuy wax ab yoom kooku itam na xamal boppam ne yàlla teg na ko nattu ba bu mu jege jigéen ñi sax bu mu leen jéem a foye sax bay weer boppam ku yàlla nattoo ab yoom duñ la tuddee mukk borom kër ndax li ko waral mooy lii tax góor di sëy yàlla mayu la ko kon sëy mi ngi tàmbalee ci ñaar ñi ko war a def ñu xam leen góor lay doon ak jigéen du doon mukk ñaari góor du doon mukk ñaari jigéen parce que dafa am lu sëy di jariñ te ñaari góor mënuñu koo indi ñaari jigéen mënuñu koo indi mbokk mi mbaa yaa ngi may déglu bu baax façon bu raar laa bëgg a waxtaanee ak yow tey ma ne la yoom itam bokku ci baatub sëy yoom bokku ci ki yoom yàlla daf ko cee génne moom bokkut la koy noppal nag tem bañ a weeru mooy mu nangu ko gannaaw bi mu yégee ne mënu ko kon sëy am na lu mu laaj ñaar ñooñu war a sëy itam muy góor ak jigéen yàlla dafa laaj mu war a doon ñaar ñu bëggante ñaar ñu bëggante moo tax dañuy laaj ku jigéen ki ndax bëgg nga diw mu ne ah kay bëgg naa
yaa ko wax de mu ne ah kay bëgg naa ñu ne ku góor ki ndax bëgg nga diw mu ne ah kay bëgg naa ñu soog a ne kon nag nañ ci dox yi nu mag ndax comme ñaari gone yi bëgg nañu li ci des léegi ñun mag ñi ñoo ko yor gis nga bokk yi dañuy taxaw foofu ci baatu bëgg ñi koy wax tey te muy dëgg ci ñoom moo gën a néew que ñi koy wax tey te muy fen ci ñoom kon ñi koy wax te muy fen moo gën a bari fuuf moo tax sëy di am problème yi bëgg du tricher saa yu xëyee day gën a bees te du màggat bëgg xamul mag xamul ndaw nit ki mën naa bëgg moroomu maamam ba mu raw moroomam mi maaseel jamono comme nit ki mën naa dem ba doon mag bëgg xale bu ndaw léeg-léeg nga gis jigéen ju dem ba doon mag di nobante ak ay xale yu ndaw parce que bëgg moo fa des daa bëggatul mag mais xale la bëgg moomu nag mën na tasaaroo waaye du gën comme nit koo xamante ne day def kum gis bëggu ko kooka waxul dëgg am na fu mu xaj koo gis bëgg ko am na fu mu xaj baat boobu mooy ñëw après moo tax bëgg baat bi al mawadda la tudd li muy jur moo tudd ar rahma nit heure bu bëggee rek day yërëm te ku yërëm doo ko lor moo tax yàlla jëkk a saytu ak bëgg ci diggante ñaar ñi war a dëkk moo tax kilifa yi daan saytu ak bëgg ci diggante ñaar ñi ñu war a boole moo tax kilifa yi xamoon importance bi nga xam ne moo nekk ci boole ñaar ñu bëggante bëgg googu nag bokk yi mooy fondé sëy te li koy dëggal tey néew lool parce que olof dafay faral di wax ne bëgg tolluwul ni bañ suñ ko waxee rek ñaare am na lu muy jàngale ne koo bañ ku ne mu yëg ko koo bëgg ku nekk nag mën na koo laam-laamle ndax dëgg la walla déet waaye koo bañ ku ne mu yëg ko mbokk yi bëgg kenn du ko kamafule ndax lu yàgg-yàgg day feeñ gis nga tey boo gisoon bëgg jigéen joo bëgg dëgg-dëgg da ngay dof boo gisoon alal joo bëgg dëgg-dëgg daf lay dofloo boo gisee pal goo bëgg doon président de la république da ngay dof li ko waral mooy bëgg-bëgg gi moo lay dofloo amoon na ku mu daloon ñu di ko tudde Majnuunu Layla baayam day baadoola bu amul dara moom mu bëgg doomu buur du ko bëgg ndax bëgg moo kawe beneen bi ci des bi ñuy waaj a indi te yooyu ci composé sëy la bokk Majnuunu Layla bi mu bëggee ndaw si pauvreté ak
suufe ci dëkk bi tax na ba moom ñemewul wax ndaw si nopp naa la waaye dégg baatum ndaw si daan na ko jaral jóge quartier am ba quartier bi ndaw si dégg pour mën a dégg rek ndaw si wax bu ndaw si waxee xol bi day sedd ba mel ni dañ cee jàmbaaru glace bëgg a gis ndaw si daana tax mu jóge quartier ba quartier ñëw taxaw rek di xaar ba ndaw si génn kër gi ba duggaat mu daw ba ñëw ci tànku ndaw si fóon ko daldi siggi soog a am jàmm su xëyee suba day dof feek ñëwul ba yegsi ci kër gi su déggul baatub ndaw si gisul ndaw si day ñëw ba ci miir bi mu xam ne biir kër gi fi la ndaw si nekk mu fóon miir bi delluwaat këram baayam dem ba xam ko ne ko tey dama bëgg ñu aji Màkka ren ñu dem bañ demee ba ca aj ga baayam di ñaan def seen tawaaf yëpp bu yeggal baayam taxaw jàkkaarloo kaaba gi nag di ñaan ba mu ñaanee ba yegsi ci yow yàlla na nga teqali diggante rek doom ji daanu xam comme xamoon na ne baayam looloo tax mu doon ñaan te baay bi daa bëggoon a ñaan yow yàlla na nga teqali diggante Majnuunu Layla ak Layla loolu la bëggoon a ñaan ndax def na ci pexe yu ne muta waaye ba loolu amee nag mu ne dëgg bëgg a am sama doom ji kon kii jaral na ko mu dee kon nag naa dem muñ te ànd yàlla te muñ loo ko mu ànd ak yàlla ndax ñun mënuñoo am kii doomu buur la te ñun ay baadoolo lañ bokk yi loolu mi ngi am ba tey léeg-léeg nga gis waxambaane bu dawal Jakarta ba ci koñ di taxaw mën na faa taxaw 2 heures de temps benn xale bu jigéen doo nga ko fa bàyyi mi ngi xaar pour xale bi génn ba mu wax ak moom ñaari kàddu léeg-léeg nga gis xale bu jigéen buy dox 3 heures du matin la ko tax di dox jenn waay rek lay wër ngir bëggu ko te waa ji bëggu ko moom bëgg na waa ji te waa ji bëggu ko dana wër ba seen ko du ko ñemee jege ngir xam na ne waa ji bëggu ko bu ko woowee téléphone sax du ko wuyu waaye moom da koo bëgg lu ko waa ji mën a def d'accord na bu ko doon lamset sax moom d'accord na heure boo ko nee bàyyil kii baaxut yow bana la boo kii bëgg ngoogu bëgg bu dëggoo borom buñ ko doon yeew ci ay buumi bato di ko xooj ci géejug beteex du tax mu bàyyi kon lan lañ koy dimbalee moom mu mottali bëggam mbokk yi bëgg moomu mooy tax nit xëy bàyyi ndeyam ak baayam ngir lu mu bëgg day topp lim bëgg ba bàyyi ndeyam ak baayam moo tax léeg-léeg nga gis jigéen ju capable joo xamante ne ay feemam ak i pexeem mën naa tax ba góor gu mu kepp da nga fàtte ne sa ndey masoon na laa uuf sa baay masoon na laa jëndal cadeau moom rek ngay yaakaar ne mooy dund ci àddina ndax daf lay nàmpal mbëgg daf lay nàmpal bëgg moo tax booy yi na ngeen góorgóorlu na ngeen góorgóorlu am na yu bari yoo xamante ne doomu aadama ñàkk na ko fekk dafa financé ci lu mu bëgg te loola bëggu ko heure boo financé ci loo bëgg te loola bëggu la réccu rek moo cee topp moo tax nit day xool lam bëgg ndax méngoo na ak moom lim bëgg ñaari bëgg yi ndax méngoo nañu loolu mooy naa dem ci sëriñ sàngam mu xoolal ma ndax suñ diggante am na ak mujj déedéet xoolal ko sa bopp yow xoolal sa bopp ba xam ndax seen diggante am na ak mujj nopp na la d'accord mbaa bëgg na la loolu mooy problème bi
mbokk yi jigéen bu la bëggee rek yërëm la, bu la bëggee topp la. góor bu la bëggee yërëm la, bu la bëggee toppatoo la. jigéen bu la bëggee yërëm la, bu la bëggee topp la. góor bu la bëggee yërëm la, bu la bëggee toppatoo la. kon jigéen dañ koy toppatoo, góor dañ koy topp, te ñaar yi lu ci nekk bëgg a koy mottali. mbokk yi ki la nopp bokkut ak ki la bëgg. ki la nopp dafa am lum lay naxee ci boppam, bokk na ci liy ñoral ab sëy nopp. pa man diw laa nopp, mu ne xaaral bu bëggu ko, te nga xaar bu bëggu ko waaye. ndeke baatum nopp rek taxagul sëy am, wala bu ca sëy amee sëy ba du denc ci problème, ndax nit dana nopp ku mu xamul, waaye nit du bëgg ku mu xamul. nit dana nopp ku mu xamul. mën ngaa taseeg jigéen rek nopp ko, mën naa taseeg yow léegi nopp la, ngeen nobante. lu ngeen mën a def ci diggante boobu rek nobante la, nobante la. mën ngaa dem ba sa kër nga seetaat sa bopp ne non kii du sama genre quoi, nopp moo fa jaar. mu lay weew téléphone duuta ko wuyu benn yoon, mbaa moom mu jox la génn guddi gu neex, nga dem suba di ko woo duutu la faale parce que dalaa noboon, daf la noboon rek, genre fan la rek. bis boobu la gis miir ci yow, pare na ci. loolu nag la bokk yi di tudde tey diw laa bëgg. noonu sëy bu laloo nopp du yàgg, bépp sëy bu laltaayoo nopp du yàgg. borom mën naa xëy rey la, xam daf lay jàmpaaka, wala mu tàngal ndox sotti la, wala mu xëy gàddu bagaasam génn, kenn duutu mën a tax mu ñëw, parce que lim duggoon da koo bëggul. moo tax baatum nopp ab bëgg ci sëy la bokk, waaye bi ci ëpp njariñ mooy biñ jëkk a jàngale, moo ci ëpp njariñ, mooy almawadda. képp ku yàlla jox sa jabar te bëggu la, daf laa nopp rek ci coono nga dëkk. ndax am na lu ko bàyyi ci kër gi, te lu yàgg-yàgg dana la won carrément ne lii moo ma fi bàyyi, du sa jëmm. mbaa yow it am loo ko téyee ci kër gi, te lu yàgg-yàgg di nga ko ne lii dong laa la téyee woon, waaye du sa jëmm. xale yi déglu leen ma, lii ma leen di wax seeni baay duñ leen ko wax. li may wax ak yéen, kenn ci ku baayam di toog ak moom di ko ko wax amut ba antenne bi ubbi. na ngeen jàpp numéro bi rek, 33 la 990 21 82. dellu siwaat nag numéro boobu la, ku ko amoon rek moom la, 33 990 21 82. képp ku ci jaar macha allah bu ñu ubbee antenne bi rek di nga mën a def sa contribution. bu fekkee sa baay daana la ko wax rek nee ma baay daana ma ko wax. baay amatuñ jot boobu, maay seen baay, dégg ngeen yéen booy yi, dee leen ma topp. baatum noob la, nit ki dalay noob ci boppam, dafa am lu lay attiré ci moom, te heure bu ko neexee mën na koo dindi moom mi lay attiré. parce que mu ngi mel ni benn piège bu nit teg, te piège boobu heure bu ko neexee borom lem ko piégé ci keneen. tey nag baatu bëgg bi ñuy wax bëgg, jëfi bëgg ci boppam dafa mel ni day bëgg a réer. nopp mooy bëgg a dominer tey bëgg. loolu tax ñu indiwaat thème bi,
pour leeral dëgg-dëgg sëy waxaguñu sëy nuñ koy defee de dañoo nekk ci sëy moo tax sëy moo jiitu lislaam daf ko jiitu am na diine yu fi nekkoon dañ daan sëyante àddina ci sëyante la ko yàlla sos diggante Aadama ak Hawa kon jaxasoo gu àndul woon ak sëy naka jekk yàlla da koo tere depuis ca Aadama nag ba ci man mii di wax ak yow te du góor ak jigéen te du ci kaw sëy naka jekk yàlla da koo tere musul dagan moo tax diine yeeg yéefar yeeg ñëpp dañ daan sëy danañ ñëw ci loolu la daan waral loola ba mën a am mooy nit ba muy juddu la judduwaale nopp ba muy juddu la judduwaale bëgg yooyu aada la ci doomu aadama min aadatil insaniya mi ngi ci aaday nit ku nite nit ku dul nopp rek nite woo nit ku dul bëgg rek nite woo waaye bu nopp ñëwee nag war ngaa xaar bu bëgg ñëw moo tax muy am néggandiku tuuti nopp naa diw ñu ne waaye gëstu ko ba xam kuy ndeyam kuy baayam fan la dëkk mooy kan yooyu yëpp dañ koy gëstu gannaaw nopp ñu soog a bëgg su ko nit ki xasee def du arrière moo tax may la teqale na ndey ak doom teqale baay ak doom teqale nit sax akub dëkkam moom bëgg moo tax bëgg c'est très dangereux nit ki di ko employé ci lu dul yàlla moo tax sëy ñu di ko def ngir jëmmi yàlla moo tax sëy doon alalu yàlla ndax bëgg mi nekk ci biir bu ci bëgg nekkut woon yàlla suur ko moom rek la yàlla wax ne bëgg naa ci keroog ba muy am mer naa ci keroog ba muy tas moom sëy fu mu tase rek yàlla mer na li ko waral mooy bëgg googu dafa am kóllëre gu ko lal te su bëgg googu jeexee ci diggante ba mu jeex ak noonoo moo fay des noonu gi nar a remplacer bëgg moo tax yàlla di ko bañ moo tax nit ñi nañ moytu bu baax liy merloo yàlla nañ ko moytu mbokk yi bëgg ngi noonu noba ngi noonu nopp mën naa doon ngelaw lu fi jaar rek du yàgg mën naa diire ay at nopp mën nañ koo tricher mais bëgg kenn mënu koo tricher moo tax nopp léeg-léeg nit tricher nopp ba mu niroog bëgg fekk farce la mooy tax xale bu jigéen mën a utiliser nopp naa diw ak diw ak diw ak diw ngeen baal ma gaa yi njafaan jël bisaab dóor ci daqaar dóor ci limon lépp rek nga ne sama biir bi la jëm mooy boroom xolu car rapide client bu mu romb yeb ak bari tey gel boo xam ne bañul kenn la bañut moom ñëpp la nopp waaye est-ce que kooku moom wér na gaa yi noo wérut de dafa feebar léegi xale yu góor yi muy nopp sax ñoo koy mujj di daw parce que ñoom ñëpp xam nañ ne bëggu leen daf leen a nopp te nopp googu daf leen di salir parce que dañuy dem ba yëg nañ kii nit la koo xamante ne kum amal affaire rek àddina bi yëpp yëg ko moo tax booy na ngeen moytu ku leen nopp dee leen saytu ku leen bëgg ku leen nopp rek non non na ngeen ko saytu nopp
outil la bu ñuy employé pour ut ku la bëgg nopp dafa doon benn outil bu ñuy employé pour ut ku la bëgg mais su bëgg xasee ñëw rek nopp taxu day faible mooy waral da nga naan cëpp mu daw indi ndox ñëw jox la tàngal ndox dugal say tànk raxas ngay sangu sax mu ñëw ci douche bi sang la fomp la ba noppi parfumé la nga ñëw toog bu la meree téye boppam du ko def bëggu la ki la bëgg bu la meree ak bu la merewut doo ko yëg parce que dara du manqué ci lim daan def moo tax gis nga bëgg ni mu dangereux ki la bëgg su la meree ak bu la merewul ñoo yem ci lim daan jëf ci yow daan la tegal saw ñam dana dend ak yow ngeen lekk dana la may ndox nga naan dangay dem ba defe ne kii du mer waaye meram am na nu mu koy wonee ki la bëgg fi ngay xamee daf la mere lam la daan ñaan duutu la ko ñaan lam la daan defloo duutu la ko defloo te yow loo ko defloo mu def ko lam la daan wax duutu la ko wax waaye manqué lu dara nag ci ab sa yëpp mi ngi ne tekk di la déglu ok kooku moo bëgg ki la nopp nag bis bu meree àddina bi yëpp yëg ko te lu ñaaw ci moom lay bàyyi ko moo tax booy sama technicien baa ngi ree nag parce que ci booy yi la bokk problème bi mooy loolu il faut que ñu bàyyi ko xel nañ ko bàyyi xel bu baax bokk yi doonul lu yomb ah billaahi doonul lu yomb buñ jàpp ne tase ci mbedd mi nii rek sëy oh sama sëriñ ba sëñ Cheikh Mbawar dafa wax ne mu ne jabaru croisement ne ci Carrefour lay tase jabaru croisement ne Carrefour ba lay tase xaar ko Carrefour ñu ne ko lu tax mu ne sëy bëgg sosu ko noba ko sos te lu nob di sos su ma xamoon la ñuy wax na nga ko gisa ca Carrefour ba bàyyil xel ne bu ngeen demee ba ca rond-point ba foofa ngay romb bis benn góor yëpp ko ci oto bu dàq ba nga am muy wax ak moom nga ñëw di wax ak moom mu la tima merde muy bëggula woon da laa noboon yow nag da ngaa employé woon bëgg moo tax lu ne def nga ko ci moom su sa xol jeexee rek mën ngaa taxaw ne lu ne def naa ko ci moom parce que bëgg ko la bëgg moo la ko def la woon mais moom mi ngi ko doon defal daf laa noboon dafa camoufler nob gi rek bu mu niru bëgg bokk mi yow mi bëgg ak yow mii nopp bàyyil xel kii la sopp te nobu la léeg-léeg kooku trompé la gis nga ki la sopp te nobu la mën na laa defal lu ne ci àddina waaye doo ma sa tëdd ak moom mukk nobu la bëggu la daf la sopp kooku li ne ci moom bu sañoon mën a dindi ak mbaaxam sax jox la noo mel ni dul baax rek noppaloo ko kooku xarit lay doon ndax cofeel moo nekk sa digganteeg moom xoolul ci yow loo am xoolul ci yow loo man léeg-léeg nag jabar dana bëgg sopp day bëgg jëkkëram ba noppi sopp ko waaye cofeel kese it mën naa desaat wu taxaw fële nga bokk ak nit kër nga dem bañ di la tuumaal ci moom te fekk dalaa sopp rek dara musta dox seen diggante dalaa sopp rek lépp lu mu jaaxle yow la koy waxtaanal bu demoon bay jënd dara sax bu sañoon yow yaa koy jëndali bu ñàkkee dara yow lay jëkk a xalaat parce que da nga koo mënal loo xamante ne gisul menn mbokk mu ko mënal gisul benn àndandoo bu ko mënal te jàpp na ne yow mii ëmbal nga ko sànqalam
loo xam ci moom kenn du ko xam mu utiliser cofeel digganteem ak yow muy outil buy ànd ak kersa cof nit ki daf lay bëgg gu ànd ak kersa du la mus a provoquer Nobel du la mus a provoquer mbëggeelu sëy amul benn xemmemteef ci yow pour ngeen sëy li mu am xemmemteef mooy nga doon sëram wala nga doon frère am mbokk yi loolu bu ko kenn exploité di ko yàq léeg-léeg nga gis koo xam ne da lay bëgg ba nga jàpp ne maanaam bis bu ma ko waxee ne ko nangam rek mu d'accord bis boo ko waxee waxi caaxaan tàggoo ngeen keroog la lay bàyyi nag ba noppi bàyyi la ci sutura waaye lépp lu mu la mën a loon dindi na ko moo tax léeg-léeg am luy niru nopp te fekk du nopp cofeel la yooyu yëpp nag danay gaar ku bëgg jabar danay gaar ku bëgg sëy ba tey mbokk mi ñëwaguñ ci sëy de ñëwaguñ de ci niñ koy defee déedéet dañuy joxe ay définition ci buntub sëy muy li nga xamante ne mooy njëlbeen gi li koy sos yow mbokk mi bàyyil xel ne lii may wax ku góor ki lépp lu ma wax rek jëlal contraire bi yóbbu ko ci góor gi de ndax góor ak jigéen ñoo ko bokkale ni jigéen di mën a tricher ci bëgg noonu la góor di mën a tricher ba mu mel ni day bëgg te fekk dafa nopp moo tax lu ma la wax rek jëlal contraire bi su ma ko waxee ci góor xamal ne am na jigéen ñu mel noonu léegi nag yow sëyegoo waaye sëy ngi noonu nee naa la moo jiitu lislaam waaye critères yi ci war a tax sëy am moom laa indi tey ñu waxtaane ko sëy ñëwagut mbokk yi lii mooy garantie sëy pour nga xam ko ci sa bopp sa moroom xam ko ci boppam pour mën koo xam loolu mooy cofeel ay diw sopp naa ko diw sopp naa ko kenn du ci fase kenn du ci mere kenn parce que kuy sopp lu baax sopp nga lu lay noppal waaye ku sopp lu bon sopp nga sa coono te doo dëpp ndax li ko waral mooy mën na laa yóbbee sax nga dem ba bon moo tax cofeel lu ñuy xool ci nit la di ko gis ci moom tax nga mën koo sopp contraire ba nag mooy mbañeel koo soppul bañ nga ko loolu mooy problème bi moo tax muy ànd ak bëgg sopp di ànd ak bëgg ñuy ñaari xarit dafay ànd ak nobitam di ñaari xarit yooyu nag su fekkente ne doomu aadama mi ngi koy dund xam ko lay ñëw ëllëg di sëy moom dana ko mën a sàmm déggoo ko ci barma li mu waxoon jigéen soppal te bul wóolu kàddu gu bari lu ñuy wax la soppal te bul wóolu lu tax mooy dañoo jàpp ne mën nga koo sopp ba keroog ba ngay xamee ak mbëggam waaye boo soppee booleeg bëgg rek wóolu ñëw te bu wóolu ñëwee bis buy rocci ko musiba dal la ndax xamagoo ba xam ndax moom dafa nopp xamagoo ba xam ndax moom dafa bëgg cofeel dox na ci diggante bi mu ne kon soppal rek te bul wóolu kóolute bu xasee tabbi rek bëgg ñëw na moo tax koo bëgg wóolu ko booy maa ngi leen di jàngal de nga la na ngeen ma déglu
te ngeen bàyyi xel ci li ma leen di wax. loolu mooy li nga xamante ne mooy li am des li am te des nag mooy baat boobu ngeen di wax fan moo tudd xemmem. mu tudd xemmem. xemmem dana tax nga takk jigéen te fekk bëgguloo ko nobuloo ko forme bi moo rafet rek nga bëgg koo mos. forme bi moo rafet nga bëgg koo nopp mos bi nga ko bëggee mos nag jaral na la yow sa bopp nga wëq sa poos ba takku ko une semaine nga doyal wàcc ko une semaine nga doyal commencé weer doo fa ñëw ñaari weer doo fa ñëw ñetti weer doo fa ñëw te doo woote téléphone bu wootee téléphone ngeen xuloo nga xëy na ko wàcc naa la da nga koo faawoon mosoo koo bëgg noboo ko sax ndax nob moo gën a yàgg faa nob non moo tax xale jigéen yaa ngi bëgg a dee fi mu toll nii ndax booyu góor yi gaawu ñoo nob de surtout les booy laa sama xarit dawalkat jakarta yi gaawu ñoo nob ñoom dañuy fan rek ak booy techniciens yi ci rajo yi non man nañ laa may ay dédicace di la may ay dédicace ba nga yaakaar ne fekk ne yoo dañ laa fan rek booy moytu leen su ngeen moytu rek def musiba booy yu garaaw ñoo fi nekk samay copain lañ nag mais dañoo garaaw gis nga képp ku defaru ba naaj rek fan nañ la parfum bu neex sax dañ ciy daaneel gel moo tax parfum ba mu neex nga bootu seen gannaaw jakartaay yaa ngi def musiba de dawal moytul de gars yi ay fitt lañ yor ay flèche maanaam seen bët yi moo raw flèche il faut ngeen moytu moo tax problème bi yëpp problème de conscience la surtout ci côté fan nit ki la fan daf lay profito tey la gis wax li mu wax nga ne ko non man du ma caaxaan de mooy loolu man kay garaawul gannaaw suba sax mën na maa yónnee waaye loolu lépp nag mi ngi coxu ba xam ndax mën naa jot ci yow bu jotee ci yow du yónnee bu jotul ci yow nag dana yónnee parce que li mu bëgg mooy jot ci yow te jot ci yow intéressé na ko dana yónnee takk waaye bu takkoon ba pare sax buñ ko nee kaay yóbbu sa kër daf naan amaguma néeg bu ma ko dugal est-ce que mënu ma ko bàyyi ba ci kanam billaahi boo ko fa bàyyee du sëyi déedéet te boo ko forcé ba mu dem sëyi itam léegi mu dellu si la ko parce que li ko may mooy fan da koo xemmem nit dana xemmem ba yuut xemmem mbir ba yuut te du ko yëg góor dana topp ci jigéen di ko xemmem ba di ko riisu di ko sës pour rek kooku yëg ne moom mi xemmem na ko kooku lu ko jigéen joo jaralul amul mooy waral léeg-léeg siif viol yi ñuy wax nii xemmem moo koy indi mooy waral léeg-léeg nit dem ba xemmem jabari jàmbur jabaru magam jabaru rakkam jabaru dëkkandóoram xoolul kenn pour te dire que tantam sax mën na koo xemmem jabari papaam ju ndaw sax nit mën na koo xemmem ba di ko drogué di ko tëddee te loolu ci xemmem képp la xemmem du bëgg de du sopp du nopp ñett yi koo ko def doo ko def lii doo ko drogué doo ko violé da nga koy jaar ci yoon waaye heure bu la lay amee rek xemmem moo fa am moo tax xemmem borom su ko amee benn yoon rek mën naa suur xemmem mbokk yi du sax fenn rek la baaxee ci doomu aadama mooy xemmem lu baax
xemmem lu baax sa ambition yëpp di loolu lu baax lii waa ji def non il faut que ma def ko ci daal ni mu def nii il faut waa non yàlla man dina ma dimbale moo mën a def lu mel nii diw këram gi mu tabax non il faut que ma am ko ci xeetu xemmem la bokk da lay pousser ba nga dem am volonté mën koo liggéey noonu la lay pousser ci ndaw sii non kii mënut a dund ba dee te waruma ko léeg-léeg nga dégg xale bu góor bu ko wax mu jaral ko nag wëq li mu amoon lépp pour moom parce que lan la est-ce que moom rek mooy jigéen ndax moo dàq ci quartier bi ndax moo gën a jekk bind ndax déedéet da nga koo xemmem moo tax boo xemmemee ci nit ci lu bon ci yàqu ko rek nga jëm moo tax doomu aadama di moytu xemmem moo tax sëyu xemmem teef baaxul ci côté góor gi ak ci côté jigéen ji léeg-léeg jigéen dana xemmem góor ngir alalam dana xemmem góor ngir bindam xool góor rek si diiti loxo yëpp taxaw mu doon benn jantal mu ne noo jantal bii du ma rëcc kii non kii du ma rëcc kii du ci kitiw kii doom joo ci am dafay mat sëkk au lieu mu ut ko ci yoon wu normal déedéet day fexee lalal waa ji ay ndëgg sërëx bu waa ji am ak moom affinité mu daal cay jëleb ëmb xolam sedd na parce que li ko waral mooy moom loolu la xemme moon nu mu mën a amee doom ci kooku rek baax na ndax jëmm ji la xemme moon bëgg naa taxawal ku mel noonu ci kaw suuf mais jaaru ko ci yoon de loolu moo tax may la mboolem ñi fi nekkoon démb di ay nit seen nite mi ngi leen puusoon ci sëy ndax ci lañ daan amee lépp lu leen gënal ci ak njaboot ci lañ daan mën a séparer seeni xeet waaye ci lañ daan mën a nattee seenu mbaax ci sëy mbokk yi sëy moomu nag caaxaan du ko def ndax dëggu yàlla gum wàcce ci diggante nit ñi la muy ay nattuwaay ñu war koo bàyyi xel mbokk yi sëy moomu gànjar la ndax mooy jox nit delluwaayam ci pénc mi ba kenn du ko xeeb moo tax yéefar yi daan nañ maye jigéen ci ay liitari sàngara waaye faw ay baayam naan ba màndi ñu la demal jël daan nañ maye seeni jànq ci géttug mbaam faw ñu noos lekk ba suur naan seeni sàngara ngir wane ne doomu diw ji moom lañ doon may diw daanañ daje ci am tuur di tuuru ngir bëgg a boole ay nit ñu sëy donte kon ñoom seen boole googu daganul wante daganoon na ci ñoom ndax la ko waral mooy ku defoon contraire ba rek am nga yeddeel lool daanañ ci pini sax ay nit di ci jël alal ci doomu jàmbur ji nga ëmbal te waroo koo ëmbal te booba l'islam ñëwul ñoom xamuñu woon luy l'islam ba tey ci jamonoy jaahiliya fii ci Casamance am na fi xeet yoo xamante ne feek demoo woon lël amuloo sañ-sañu yow ëmbal doomu jàmbur bis boo ko defee bala ngaa dem ca lël ba danañ la laaj amande boo xamante ne sa baay dana ko fay ba noppi nga soog a bokk ca ñu dem ca lël ba te yow it da nga fa daj loo xamante ne say morom dajuñu ko fa la ko waral mooy da ngaa violer loi kon gis nga ne ndeke jigéen yàgg nañ ko protéger ci diine ak ci lu dul diine ngir bëgg rek mu bañ a doon loo xam duñ ko bokkaate day am borom
te loolu ci jaahiliya la parce que ba tey liñ la waxoon rek ne sëy ma nga tàmbalee ci sunu maam Adama ak Hawa yàllaa takk sëy booba doomu aadama yi wàcc nag di sëy ba suñu jamonoy tey kon ku sëyul yaa sëyul waaye ndekete sëy mooy li nga xamante ne mooy ak nite la ca des nag ak bàyyi ma la tudd moo tax doomu aadama war a moytu bu baax mbokk mi bàyyi xel bu baax ci njàngale yu ñuy jàngale parce que tombé na ak jamono dafa tolloog jamono man du ma fi nekk naan la aaya sàngam nee na nangam hadis sàngam nee na nangam damay tardé mbokk mi naa jël yeete ñu yeewu maag yow lii ma lay wax dara génnu ci diine mën naa la koo indil ci téere muy alxuraan muy hadis wante bëgguma tardé ndax yow mi may waxal su ma doon wax ci hadis doo toog di ma déglu su ma ceemoon doo xam li may wax kon kay naa wax ak yow directement ñu gañ a temps nga am lu bari dafa am solo ci wax ak nit ki ci tolluwaayam ndax nit ku nekk boo weesoo am xelam duutoo ko jariñ boo yéesee am xelam duutoo ko jariñ kon faaw nga wax ak moom ci tolluwaayu xelam kon yow mbokk mi xamal ne sëya ngoogu mooy loo xamante ne doomu aadama bi saa su ko bàyyee rek daanaka ñibbi na ci jëf yi nu bàyyi ma yi xar yi nag yi ni ñu koy doxalee noonu nga koy doxalee parce que yëgatoo ne yàlla am na moo tax nag nit ki léeg-léeg war naa toog mu calculer mu réccu bu baax ci li muy def lan la mu bàyyi xel bu baax ci li muy def lu mu doon ndekki nit wuute nag bàyyi ma lan moo tax mooy xel mi ko yàlla jox pour mooy xalaat man caa togg ba jële ci ak ragal yàlla waaye xàmme ci kan mooy boroomam peese lu baax peese lu bon ngir mën a def lu baax bàyyi lu bon kon yow mbokk mi sëy dafa jiitu lii ñuy waxtaane tey nga ñëw ci diine yi diine yëpp yi ñëw gannaaw sunu maam Aadama ci sëy lañ daan daganale diggante góor ak jigéen sëy bu mu ñëw nag ci lislaam waaye diine ju nekk ak façon bi mu ko doon defee waaye soree ñëwut sëy bu ci nekk mën ngaa am dot depuis ci kéefër ga nag ba léegi amul benn sëy bu amul can yaa wuute ak sëyin ya ak ñaanin ya waaye sëy moom moo fi jiitu woon diine mbaa diine yi ñu xam boog ñun ndax sunu maam Adama de diine moom xamuñu ko woon kon nag xam nañ ne jaamub yàlla bu wàccoon ci kaw suuf la ñëw indaale ndigali boromam ya kon yow mi bàyyi xel ci man li ma la bëgg a leeralal rek mooy nga xam ne soo nekkee ci yoon wu dul sëy ba ko bul nekkaale de bul ànd nañ la takk heure buñ la takkee yaa ngi ci sëy heure buñ la takkul nag dañ lay sëyee mais nekkoo ci sëy ku ñuy sëyee mooy ku ñuy tëddee te kenn takku ko ku ne ci sëy nag kooku cib sëy la ne saa su ko neexee sëy moo tax yow jigéen ji ànd bi ngay ànd tardement la ci yow de
góor kenn du ko xaar day man def munul def nga xool góor goo bëgg mu def ak yow bul gaaw a joxe sag bëgg itam jëlal outil bi ñuy wax nopp nga téye ko ba gis koo bëgg saa soo demee nag ba sa nobel soppi ku bëgg bul xaar suba te maa ngi lay digal ne booy bëgg bëggal ki baax ci yow te mu bëgg la jigéen nag yàlla jox na ko nattuwaay yi muy xame góor gu ko bëgg ak góor gu koy nax waaye yàlla dogal na góor gu koy nax moo ko gënal góor gu koy bëgg loolu moom yàlla daf ko bindee jigéen ki koy nax moom la gën a fan moom la gën a bëgg moom la gën a sopp waaye ki koy wax dëgg kooku la gën a bañ ki ko woon bëggeel kooku la woon gannaaw mën nay jële ci ki ko bëgg di jox ki koy nax jigéen mën naa jële ci góor gi ko bëgg di financer ci moom lu ne moom wëlbatiku di ko jox góor gi nga xamante ne da koy nax moom ndax li ko waral mooy ki ko bëgg moom bëggam jubluwul foofu fi bëggam jublu foofa lañ koy naxee ak ka neexoon mbokk yi ñi may waxal ñu dégg man xaw ma ndax wala fi may wax dégg nañ ko sax am déet parce que nag il faut que ñu ubbi antenne bi ndax gars yi mu mën a xam ñoom ñi ngi ànd ak man wala ànduna ak man ñu ngi may dégg wala dégguñu ma sànni ubbil ma antenne bi 33 la 990 21 82 33 990 21 82 ku fa jaar rek di nga am Serigne Dame Dieng ci Al Iftar mbokk yi tey ñoo ngi waxtaanee sëy nag waaye ñëwaguñ ci de ci buntu bi lañ nekk buntu bi ci lañ ne buntu sëy nag moo mel noonu allo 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 salaamaaleykum bismillah bismillah waaleykum salaam loolu dafa am solo ci li nga xamante ne moom lañ doon waxtaane léegi ñu war ko bàyyi xel ndax doomu aadama mu ne war na ko bàyyi xel ndax dafa am solo ci njëlbeenu ànd boo gis jàng ko balaa muy am dafa gën rek xëy bëggu koo def moo tax wolof dafa daan wax ne jàngul tari am na lu mu ko daan firee de mu ne fen la taawloo loolu moo tax ba ñu xamal la ne sëy moom aada la ci doomu aadama ju ko yàlla bindaale te munta ñàkk mu teg ko ci nag yoonu yàlla woo xamante ne yàllaa ko santaane góor ak jigéen di ko def allo allo dafa mel ni retour bi ñëwul de mbokk yi kon jéemaatal rek 33 la 990 21 82 pour nga mën a ànd ak Serigne Dame Dieng ci émission bi dafa mel ne xam naa retour bi mooy xaw a des sànne ñu bàyyi ko xel ba ñu mën a am gars yi normal mais fi mu ne de mi ngi mel ni ñoom seen heure ci lañ nekk fi mu toll nii muy heure auditeurs yi bu ko defee nag ñu bàyyi xel ci jataay yii
ngir di ci def ay njàngat ci wàll yi mel nii xam ne dañ koy def rek mais duñ ko jàng mbokk yi sëy lu mag ñi daan jàngale la ci fii ma tàmbalee ñu di la ko wan di la xamal ne itam ñoom daanañ ñu wax ne bëgg ci bàmmeel lay jeexe nopp day fendi waaye bëgg day tooy ba ñibbi bàmmeel lañ la daan wax ne nopp day fendi mooy nopp borom léeg-léeg mu réer ko ba mën naa tas dëkk bi yëpp ñëw jéggulu mu ne waaye bëgg moom ci biir bàmmeel lay jeexe borom luñ ko mën a def rek mi ngi muñ ndax dafa bëgg te bëgg moom rek mooy coonoom ndax saa su demee bay bëgg a xàddi rek xool moom ne moo jaayoon bëggam moo wane woon bëggeelam moo toppoon xolam te xol ba munta màggat nit léppam dana màggat ba mu des xol moo tax bëgg ci biir xol la nekk ci biir xol la nekk nopp nag ci kaw xol la ne moo tax léeg-léeg nag sopp day bàggante ci teen diggante day bàggante ci kaw ci diggante bëgg ak nopp kenn ku ci nekk mën naa xaritoog yow mën naa xaritoog nopp ba mu jur bëgg mën naa xaritoog bëgg ba xëy seey ci biir bàmmeel allo waaw asalaamaaleykum waaw waaw kay mooy yoon. maa ngi firu bu baax bu baax. ok merci. jërëjëf jërëjëf. Sane te ñoo jël numéro bële mel na ni moo gën a neex bii waaye incha allah kon mbokk yi ñu bàyyi xel ci yoon wi nga xam ne moom la ñuy jaar pour mën a ànd ak ñun ci émission bi xam naa dañuy seet beneen numéro bi ñu daan jël rek ngir ñu mën cee ànd mu gën a leer dafa mel ni bii defaroon nañ ko waaye defar gi dafa xaw mel ni lu xaw a des ndeysaan suñ bokki Gambie yi ci groupe xam-xam le ñoo ngi leen di nuyu bu baax sëñ Baara Diop yaa ak ñoom sëñ Assane Kane ak imam Thiam ñoom ñëpp imam Mbaw ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu sëñ Kaaba Touré bay wuñu kenn daal ci xarit yooyu ñu am Gàmbi te ñuy nit ñu baax ñu yaatu ñu doon ñoo xamante ne ñun ñuy safoo lañ di déglu seeni waxtaan saa su nekk di topp seeni waxtaan saa su nekk ci ñoom la ñuy jëlee li ñu indi ci jataay yu mel nii bokk yi foofu rek lañ koy fortaatoo yokk ci si aslëf ñëw mu doon suñu ndëgër laay kon ñoom itam ñoo ngi leen di sant bu baax bokk yi nga xam ñoo nekk Birkama te émission bii du leen raw ñoom itam ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax kon loolu lu am solo la mu mel ni kon 33 990 21 82 ku ci bëgg a jaar mën nga cee jaar incha allah pour ànd ak ñun ci waxtaan wi bokk yi kon xale yu góor yi ndax dañuy nelaw xale yu jigéen yi ndax ñoom liñ leen doon wax ñoom dégg nañ ko ñoo ngi koy xamee ci seen woote ngir mën a xamle ñoom seenu dund dëppoo na ak li ñuy wax léeg-léeg nga dégg ku la ne man dañ maa trahison amu fa nit bu ñu la xasee bëgg rek trahison du am boo xasee bëgg aussi doo trahir moo tax toujours rek dañuy wax ne nopp moo fa jiitu woon te bëgg ñëwul ndax nit ki heure bu la bëggee mi ngi wër yow noo mel mi ngi lay làmb ci côté bu nekk ba xam ndax am nga fidélité wala déet saa su gisee ñàkk a fidèle ci yow nag li muy jëkk a def mooy utiliser la ba noppi bàyyi la nga dem moo tax tey xale yi jigéen yu bari utiliser nañ leen
koo ci jël rek desit ngay jël li ko waral mooy dañoo jaawale woon bëgg ak nopp loolu lañ jaawale woon nit su la bëggee mën na laa jëriñ lu ne te du soxla ci yow dara la muy soxla rek mooy sëy ak yow ngir jëmmi yàlla loolu nag su fekkente ne doomu aadama bi maîtriser wu ko ci dundam dafa mel ni kon ay waajuram dañ koo yarut ci côté boobu nga xam ne mooy côté sëy kon sëy ngoogu dañ koy jàngale yeggaguñu sax nag ci jàngale sëy ci boppam